xam nga Souleymane Faye dafa tuddee doom Macky Sall comme man ni ma tuddee doom Ousmane Sonko mais nee na nguuru Macky Sall da ko rusloo maanaam ni nu saax-saaxee xaalis beeg yooyu nee na nag Macky Sall xaritam la ba léegi mais nee na Macky Sall dafa def loo xamante ni moom Souleymane yëgu ko woon man day bu fekkee mbirum saax-saaxee xaalis rek la wallaay Ousmane Sonko du ma mës a rusloo ñu déglu père. man nguuru Macky Sall bi man j'ai honte am naa Facebook man dama rus daa nga rus parce que li ma gis après li ma dégg xamuñu xew mais nguur gu bees dafa ñëw sulli mbóot yoo xam ne man dama rus ni saa saxe alal ji heure bii daaw sénégalais yaa ngi nekk ci guddi gu bët setagul ñu ngi jàpp Ousmane Sonko ñu naan ñu dem leen ngeen libéré ko yéen ñu waxoon su ngeen ko laalee soo ko laalee ngeen ñuy non du ma ko fàtte mukk ci àddina màggal Tuubaa jot non gars yi ñëw naan non seet ñi gars yi ñu ñuy tiital Ousmane Sonko dafa grève de la faim ñi naan bu ngeen xëyee dégg ne Ousmane Sonko deena bu leen ko weddi ñu naan sëñ Mountakha yónnee na ci moom tàndarma ak xawma lan pour mu lekk ko ñu nekk ci ay guddi yu bët setagul non tey yàlla mu mën a atte ay ñu xeexul yàlla roxya billaahi moo tax gis nga booy nekkal ci dëgg booy ànd ak nit ki àndal ak moom ci dëgg yàlla ak mun a atte ñu xeexul ñu jotewul dara fii laa leen di bàyyi kenn du leen miite su dee Mada Sarr moom garaawul moo ngi wax moom day wax ci respect ñeneen ñi wax di commencé di déranger laa wax yéen laa foofu laa leen di bàyyi ngeen di dégg seen xol yi di mar di Colobane ti leen Kër Massar Kër Mbay Fall du ngeen ci mën 100 francs ñaari fukki dërëm du ngeen ko ci mën xam nga wax xanaa xamoon ne yéen man maa ay ci yéen bu caaxaan billaahi su ma leen bëggee merloo léegi ma merloo leen su ma bëggee gis ay saaga ndey léegi ngeen saaga damaa xam fu may jaar moo tax xam naa li ngeen di bañ su ma koy wax léegi ngeen saaga li ngeen doon leble démb ak bërki démb tey lañ leen koy fay tey yéen seen kilifa yi ñoo ngi wuyu ci yoon yéen a ngi ñii ngi yuuxu bor bi ñee ñoo ngi yuuxu bor bële xam nga loolu lu mu leen war a fàttali fecha porte premier o fecha porte xam nga loolu lan la leen di fàttali tolloon nañ ci ay guddi yoo xamante ni bët setagul ngeen jàpp waxuma la ponkoli Pastef yi de ponkoli Pastef yi dama leen a jëlale da ngeen a dem GPS bu Pastef fépp fu mu nekk ci biir réew mi ngeen fexe ba xam kan moo ko jiite ak kan mooy secret kan moo topp ci kooku ngeen jàppandoo ñooñu ñëpp loolu moo indi 1200 personnes yi ci woon ci kaso bi ngeen def ko Tamba def ko fépp rek maa ngi fàttaliku Zahra Wague ndeysaan xale bu ndaw ngeen boole ñooñu ñëpp nag jigéen ñi nekk boor bi góor ñi nekk boor bi yéen même bu Pastef amoon kinaara dugal ngeen ko ci kaso bi ginaaru Pastef ngeen jàpp xaru Pastef ngeen jàpp te ñooñu pourtant ñooñu jëluñu alali sénégalais yi sàccuñu alali sénégalais yi dañ doon xeex ngir seen indépendance dañ doon xeex ngir lu baax lu jëmal réew mi kanam ngeen jàpp ñoo ñëpp dóor ci biir kaso bi ñenn ci yéen man duma tooñ bugguma di tooñ su may wax duma généraliser ñenn ci yéen taal ay live naan ana Sanka moom nangam taanaguñ ndayam ci kaso bi ngeen baal ma ci kaddu bi ana diw jàppaguñ ko dugalaguñ ko ci biir kaso bi duma ko fàtte mukk ci la ma seen benn waay envoyé message tudd sama tur tudd sama turu yaay tudd sama turu papa tudd rakk yi ma bokkal ndey ak baay ñëpp
ne ma aéroport moo tere nga dem Rebeuss ma ne ko waa baax na te billahi lazi la ilaha illa huwa musuma saaga Macky Sall de mais lu daganoon la ci jamono boobu waaye nag dama am droit wax sama xalaat te man du ma saaga dañ leen di fàttali rek fàtte yaa xaju fi billaay xaju fi ci diggante bi moo tax benn instant bi nit da lay gis ñun meluñu nii ñun du ay doomu aadama lañ ay nit kese lañ duñ ay nit ñu bon duñ ko ay rancunier ñuy jàppal ay nit lu bon mais imagine leen ñaata nit ngeen téye bitim réew seeni waajur gaañu sax mënuñoo ñibbi si biir Sénégal te defuñu dara lu dul ànd ak Ousmane Sonko rek ak faral ko 2021 2022 2023 ba 2024 ñooñu ñemewu ñoo taxaw si Sénégal surtout nag diggante 2022 ba 2024 2 ans yooyu liberté doomu aadama yëpp ngeen téye ko tey nag amul benn booy Pastef buy jël téléphone am di boole diw naan ko kii mooy diw jàppal ma ko kii diw la jàppal kii déedéet li ngeen defoon ci réew mi yéen loolu mooy topp ci seen kaw te du ngeen ci mën dara léegi ma laaj leen seen conférence de presse bi lan lay après ba lan mooy résultat bi wuy leen ma conférence de presse bi ngeen defoon démb di dindi tuuma lan mooy résultat bi final bi pour gëmloo booy yi leen topp ne leen bu leen ñu bàyyi même bu ñu waxee dañoo jël alali réew mi bu leen ñu bàyyi Cour des comptes nangam ba yuuxu def lii fan lay mujj ku ci justice soxla da lay woo te da ngay leeral force li bu dee am na loo taxee di nga ko indiwaat soo ko indiwul xam nga fi nga jëm léegi loolu lan la leen di jural question la de pour yéen seen conférence de presse Pape Malick Ndour mooy Mbappé Pape Malick Ndour moo fi mën Pape Malick Ndour Sambata Ndiaye Demba Diop léegi après lan mooy résultat bi Rebeuss wala Cap Manuel wala si waxotaan Pape Malick Ndour daa war a wax de dem na ba Fuuta su ma doon moom damay romb Fuuta sax Pape Malick Ndour dafa bokk ci ñi war a wax de force daa war a wax ak ka war a wax warul noppi de dag yi kan moo ko yore woon Prodac kan moo fi nekkoon kan moo fi doon jël ay 80 000 di ko jox ay booy daa war a wax de nee naa leen seen solidarité bi ngeen def nii keroog bi Farba ne bërët ngeen koy jàppale ma ne leen jàppalewu leen ko seen bopp ngeen di jàppale parce que xam ngeen ne Farba mooy ngaari Mawni bi nga bañ ko nga nangu ko nga bokk Pastef nga bokk feneen Farba mooy ngaari Mawni bi Macky Sall mi sax Farba mooy kilifaam ngeen baal ma nag ci kàddu yi neexul mais mooy dëgg moo doon fal di folli moo doon buur bi moo doon lépp Farba bu daanoo après c'est fini gasi a baana su doonu toonoo moom trox tànge bu rëy moo leen di dal ci réew yi élection surtout élection yi passé li ngeen am tey ba di ko ndama ginnaaw yàlla moom kese la moom rek moo ci am base politique bu dëgër moom seul laa la wax moo ci am base politique bu dëgër kooku bu sànkoo fu ngeen jëm ci àdduna moo tax nag mu jaral leen seen àddina jaral leen seen àllaaxira te day sànku du ñun ñoo koy sànk du justice bi moo koy sànk déedéet Farba moo sànk boppam xool leen ko démb da ngeen a tiit da ngeen waaye da nga koy gis bu dee nit dëgg nga da nga naan non doomu aadama bi ma xamoon di ko gis ci réseaux sociaux yi di ko gis muy taxaw di wax ak kii est-ce que benn lañ comme yàlla ak yàlla yi amul dara seen diggat Farba bu démb ak bërki démb ak Farba bu tey comme yàlla ak yàlla yi toog na toog jàpp bopp bi ba mu yàgg gis nga bi mu siggee xool bët yi mu ngi xonq cor loolu du pour Farba kese de dafa servir pour bépp doomu aadama buy dox ci kaw suuf loo moom jëlal loo moomut bàyyi ko fa
loo moom jëlal waaye loo moomul bàyyil foofu surtout nag problème mu état nguur du wéy daa iman amul ci àddina nit kuy dund rek dund sa àddina bi yépp ba keroog muy jeex amul Sénégal ngay gis ñu fal nit ay nit topp ko yow la wax naa leen fii ku fi dee ñu bari sénégalais yi ñoo leen sànq ba ci say biir mbokk dañ lay pousser di la pousser ngay jël alali jàmbur yi mais bu cóolee ñëpp daw ku nekk daw dem taxaw fële moo tax defal loo xam waxal loo xam soo tëddee nga nelaw surtout nag loo xamante ni alali nguur la ñi ci sànku ak a bari ku fi sànku rek loolu moo la gën a sànk da ngay gis ngay liggéey sax yaa ngi ci jàmm nga toog ba mu yàgg nga ne da ngay dem dugg ci loo xamul jël ay alali banque nangam mu yàq li nga doon liggéey yàpp te doo koy jël sax pour nga def ko fenn foo xamante ni leer na dina la jural dara waaye déedéet da nga koy jël rek pour taxawaalu nga topp genre ay doomu aadama yoo xamante ni ñii 50 millions ñii 40 millions ñii 10 millions ñii 20 millions ñu naan la yaa fi nekk kenn tooñu leen yéen a tooñ seen bopp. yéen a ngi fàttaliku fii bi ñu jubee élection yi billaahi waxoon naa leen ko élection présidentielle yi xaw ma benn directeur aéroport waaw yaakaar naa directeur aéroport la woon dem gis benn booy Pastef ne récupéré na booy bi ne ko léegi li ma bëgg mooy nga ñëw ñu filmer la nga jël bracelet Pastef bi déglu leen bu baax li may wax mu ne ko nga jël bracelet Pastef bi nga dagg ko ak ciseau ci sama kanam nga ne man maa bëggoon Pastef bëggatuma ci laa ne kii sànku na alalam la booy bi jël si woon xaalisam booy bi mu ngi ànd ak moom de ci jëmmam mais billaahi wallahi tallaay xol bi àndul ak moom noonu la leen booy def ñu bari ci yéen nax leen mbaraan leen lekk seen xaalis dem voté Bassirou Diomaye Faye te noonu ngeen di continuer ci réew mi parce que politique bi ngeen ni jël nii sénégalais yi dañ cee suur bëggatuñ ko dañ ko allergie léegi kaay ma jox la nga votel ma wala bàyyil diw ma filmer la loolu noonu pour lan pour nga neexalee ko président Macky Sall ngaari la mu ko war a buuru génne anamu tey moom mi mënoon lépp xam nga Badou day war na fi ba ne moom mën na lépp ñu koy wax Badou mën lépp kii yéen ñii ak ñi ànd ak ñoom yéen a mënoon lépp ci biir réew mi lu leen neex ngeen doon def da ngay gis ci ñoom kenn ku xewle rek xoolal ndeysaan maa ngi koy gis léegi benn vidéo muy tourné ñu ne màggal daaru bu jotoon fada day baare mbedd yëpp bu def ko ay baas tey loolu yëpp amatul loolu mooy yàlla loolu mooy mbiru yàlla dafa servir pour yéen mais dafa servir ak pour ñi fi nekk instant bi ñu toll nii bés dana ñëw rek mais dañ fiy jóge mais boo ñu def lu ñu xam wax lu ñu xam parce que ñoom kii ñëwaat ëllëg du leen baal mukk ci àdduna ndax ñoom ñoo woote jub ak jubal ak jubanti kenn kii ñëwaat du leen mës a baal ci àddina kon te ñoom duñ fi nekk abadan amul nguur guy continuer ilaa yawmi diini amul de billahi lazi amul benn nguur kese la mooy nguurug yàlla gi te moom nguuram gi doyewu ko dara la ko doyewul moom yàlla dara lépp lu mu yor pour ñun la waaye ñu fal leen ngeen def seen bopp ay yàlla yu ndaw maa ngi di dugg ci biir sénégalais yi di leen toroxal guddi ak bëccëg 24 heures sur 24 ngeen yaakaar ne yéen moom bu àdduna bi doon wàcc ngeen téye ko ay xale yu ndaw ay xale jigéen ngeen yàq ba yàq li nga xamante ni moom lañ am ñun sénégalais yi comme dignité comme ngor comme fulla ak fayda ngeen bu ko yàq ci ñun suñu doom yi doon ñëw imagine leen Macky Sall waxuma Macky parce que Macky defutoon 3e mandat Amadou Ba gañawaat réew mi fan lañ jëm ñun xale yi ndaw lañ gëmloo woon ne leen xaalis kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti
lii ngeen gëmloo woon askan bi xaalis kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti da ngay dem xamanteeg benn ministre rek taf mu jox la ay terrain jox la lii léegi nga riche boo yu bari dañoo jàngoon ba am seeni diplôme mais fa lañ ko bàyyi gëmuñu seen bopp dem uti booy jaay keccax sax baax na booy jaay géej sax baax na booy jaay tàngal sax baax na waaye na doon lu la lew waaye ngeen toppoon politiciens yi tey loolu yëpp jeex na nguur googu nee na mëbëx amatul léegi lan ngeen dese taf ay gor di leen saaga taf ay gor di leen tàgge te ku ngeen fi tàgge 4 heures du matin bu xëyee dekkiwaat te waxoon naa leen ko tey ci suba te ñun loolu moo ñuy bégloo ñun yéen yéenay def suñu promotion ñun ma wax leen secret boobu pour ngeen comprendre ko yéen bari na ay abonné yuy ñëw di abonné ci man yéen a tax ñu ñëw abonné ci man xamuñu ma woon sax musuñu ma sax gis mais dañuy gis ngeen taf photo bi kii saaga kii ne xaaral bàyyil ma saaga kii mu ne man maa war a saaga kii mu ne lii kii mu ne lee su ngeen saagaa ba kontaan dina am nit boo xam ne dina wax waa man kii ban importance la am ba tax ñii di ko taf presque 8 heures ju guddi ba 4 heures du matin xaar ma dem xooli ko ñëw dugg ci sama compte bi abonné ci yéen a ngi yokk sama doole yéenay def suñu promotion ñun alhamdulilahi rabbil alamin comme ni ngeen def Ousmane Sonko rek kenn xamu ko woon ci réew mi lu néew ñoo ko xamoon ngeen topp di asarne wu ci kawam ba Sénégal yëpp xam ko ay dof ngeen xamu leen xeexu xel xeexu doole ngeen xam tey kenn ci yéen du ma taf fii kontam mukk ci àddina su may taf seen kilifa gi laay taf ngaari mawni bi kii ci sama kaw nii kooku laay taf amu leen xel gis nga kii mu ne billaay wallaay ci waa APR laa la xamee aka bari am na benn grand boo xam ne Kaolack la dëkk fii la ñëw def demande yéeg ne ma man damay gis say vidéo ay vidéo ci yow ñu koy def di saaga ay ndey di wax Pape Ndongo moo tax man ma dem jéem a xam kii ban Pape Ndongo la te man Pape mu ne moom Kaolack la dëkk te Pape Ndongo la tudd ma ne ko waa gis nga gars yi de moom bàyyi leen ci biir rek bàyyi leen ñuy saaga kon alhamdulilah yéen a ngi def sama promotion li may wax pour am ay abonné yéen a ma koy defal gratuitement li nit di fay pour am ko yéen da ngeen ma koy defal gratuitement publicité gratuitement alhamdulilahi rabbil alamin importance bi ngeen ñuy may ñun sax pour ñun amuñu ko au lieu ngeen taf leneen ngeen wax ci leneen mais yéenay def promotion nit ki seen live yi di am ay 400 600 personnes ngeen tafa benn nit naan kii dafa dee si gil leen ko ndigaale gars yi naan kan la nu mu tuddoon ñu ne Pape Ndongo te yéenay wax tur bi de Pape Ndongo Njaay la tudd di teg ay alxuraan naan inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun bis boobu ma ciy egg man dafa jar a daw du man du keneen du yéen du keneen ak keneen dañ ciy jaar bis boobu mais yéen deele ma defal promotion gratuite rek jërëjëf yàlla na yàlla fay leen compte bi yéeg na ba ca kaw mu nga ci 51 000 xaw ma abonné 51 000 abonné te yéen ñii yéen a ko def bravo jërë ngeen jëf ba far nag tijji naa beneen te loolu kenn waralu ko kudul yéen yàlla na leen yàlla fay gàcce ngaalaama yéen war ma woon wax loolu sax dama leen waroon bàyyi ci biir rek yéen ak kulunaa yi dama leen waroon bàyyi ci biir ngeen continuer di ma defal promotion lu néew laa amoon ci abonné alhamdulilahi rabbil alamin tey duñ ko lekk duñ ko naan mais dinañ ci waxal Seydina Ousmane képp ku bëgg a Ousmane Sonko mu sell mi boo ñëwee fii di nga dégg lu baax ci moom kenn ku fi ñëw nag pour wax ci Seydina Ousmane lu ñaaw lillahi wa rasulihi des abonnés moom laay topp ku sell ki su ne waaw ma ne ko gongo
su ne weex na mën a ko tàll su ne ñuul na mën a ko kukk su ne xonq na mën a ko cur moom kese lay topp ci politique moo ma jaral toog bàyyi toog ci sama place bi liggéeykaay bii di taal sama écran bii 2 secondes di ci wax barke Seydina Mohamed Ousmane Sonko rek moo ma ko jaral billahi kii bu ma doon fay weer bu dee 1 million barke Maulana Cheikh Ibrahima Niass du ma ko def billahi lazi la ilaha illa huwa parce que man damaa jàpp ne alalam poson la gëmuma ko man lu ma défendre bëggul du ma ko défendre lu ma gëmul it du ma ko défendre kon noppalu leen Modou Ba siyaar naa la ñun ak Ousmane Sonko ba ici repose ay gor lañ duñu xam mukk di fàtte te duñu jàpp mukk di bàyyi ci àddina mukk ci àddina ku ñu xam ne sax même yow ñun ñoo bokk benn combat mënuñu def dañ lay écarter nii ne la demalee côté bee man ma dem côté bële parce que ku nekk ak li la indi ci li ngay xeex kon nag ñun ak yéen bokkuñu tey kii ma nga ànd ak Amadou Ba waa léegi bu fekkee gars yi ñu ngi ci suuf Big Zou Mbay Wëndeelu ku ko mën a teg ñëw leen xoolal li ma gën a neex ci yéen mooy da ngeen a ñàkk jom quoi yéen ñëpp a ngi def ay demande fii